dalina jamm ci tas info abonel ngir dara bañu dila raw walum resistance jamono ji mom la ñu bari bari di wax gannaaw ba nga xamanteni ki di Ousmane Sonko ay jamono don nako fi yeketti ki nga xamanteni modi Cheikh Bara Ndiaye gisel na ci ben émission ba xamanteni won nako fa won nañ ko fa muy xamlé jëf wax yu mel non ci nan gett réew mi ngir mu jagaat faaw mu am lu jëm ci walum resistance bo xamanteni mo xam nu mëna démé waye dal bu boba dina nek ci dal waye dal dina sa indi ak safara ci lu béré béré ci li nga xamanteni mom la nit ñi di dund naka nono ki di Pape Aligna mom itam ci page Facebookam ci la demal ngir fessel ko fa mom nak da posté won genn goor gu am lu toll ci 70 ans jëm kaw nekkal na ci li nga xamanteni modi manifestation yi demb yi bobé waral mom Pape Alé mu nan kat gis ngeen ko résistance kon jeune yi ñu ko doon wax waye fi ne ni sax ba ci ñi nga xamanteni ay magat lañ sax ñanga ci li ci walum résistance bobé lolé nak indi waté benen laaj ci lu jëm ci mbir yoyu benen bi Ousmane Sonko ndax dina wuy ji wala du wuy ji ñu bëré bëré nak dañuy joxe information bo xamanteni ba légui kenn vérifier ko ci nan kat ki di général Moussa Fall dina procéder ci arrestation ki di Ousmane Sonko ngir indi ko fi ci Dakar ci li xamanteni modi procès bi wara am.